ba nga dégg dëgg Talfa moo leen man boo bëggee dégg dëgg moo leen mën boo yëkkee lenn laa leen tiital kese lenn laa leen tiital ay ñoom Talfa ñoom Pokola neex na làmb ngay ñëw di yëngal nga am yenn comportement yi mais mbër gis nga caabi bu lay féete ginnaaw doo ko tay wala bu lay yàqal doo ko tay c'est que nag booy defaa da ngay wax duñ dégg nee naa leen 5 ans yi di ñëw ci ngeen war a confirmer seen taxawaay ci biir làmb ci comportement ci waxin ci bëre ci entraînement ci lekk tëdd nelaw booy yi dañoo bokk ci avenir u làmb mais buñ deful ndànk 5 ans yi di ñëw ak li nar a xew Sénégal yëpp yenn coow yi buñ moytuwul caabi dana leen faree ginnaaw nañ moytu loolu laa leen doon artul nañ moytu dem ci làmb ji yëngal baaxut dem ci face à face yi yëngal noonu baaxut imaginel nga yëngal yow seetaana dab la Talfa buñ ko fa jamoon mu dal ko ci baat musiba naaru laa di jóg te pourtant ba ma koy wax est-ce que ba may wax loolu est-ce que face à face boobu amoon na amul woon semaine ba toog nga ñaari semaine yi ca toog ci lañ ne Ada Fass jéem naa jam Talfa vrai ou faux mais Talfa demul woon ah Talfa demul woon de demutoon ca face à face léegi exemple bu fekkoon Talfa lañ jàpp looy lu ñuy wax Ada ba ma koy lim damaa lim Ada Fass lim Talfa lim booy yi nga xam ne nii tey man am naa yaakaar ci ñoom ci làmb maanaam mu leer na ma ñii 5 ans yi di ñëw waxuma Anaconda moom la booy Dakar tëbaloon right moom la booy Dakar daanoon right damay wax ne booy yooyu noonu Anaconda booy Dakar Ada Fass Talfa Pokola booy yi ñuy lim réparé de ñaa bu ndaw booy yooyu noonu dans 5 ans ba boo ñu xoolaat ñoom ci seen toogaay dund professionnel vie professionnel entraîné tëdd nelaw yeewu lekk bu baax concentré wu ci li ñuy def plus tard ñoom ñooy yore ji làmb ji mais booy bu ciy ñëw di xëcc leneen boo moytuwul billahi bu élection yi jàllee ngeen gis beneen justice bu différent ak bi fi nekkoon boo xam ne ni du baale jéggal ak jéggal bul jéggal amul ñaanal njekk est-ce que xam nga ne ñaata doomi làmb lañ jël tëj leen ci làmb ba tey ñu fàtte leen fa xam ngeen bëri na ñaata carrière mbër ñoo yàqu ci jàpp nañ ko tëj ko Ama Baldé tëju wuñ ko foofu jàpp nañ ko fi tëj ko fi pourtant loolu daa jommu Talfa daa jommu Anaconda daa jommu réparé de daa jommu ñaa daa jommu keneen ak keneen daa jommu Ada Fass jommut kenn ci ñoom ñi nga xam ne ñi nga daje ci ndajewu góor yàlla coow li war a bëri kenn ku ne war a matlikoo sa xel xam ne sport moo leen boole lekk million teral seen ndey ak seen baay moo leen ci yóbbu mais pas yenn fitna yi jaru ko ci foofu laay waxee su may wax mais nag damay comprendre nee naa leen ñoom tunnel bi ñu nekk ak man tunnel bi ñu nekk c'est différent. mais ko si dem làmb yëngal tamit ça n'a rien à voir ak li ngay wax nii de. est-ce que xam nga ne ñun suñ face à face moo gën a garaaw xam nga gars yi duñu yor fetal ñun dañuy yor fetal ñun dañuy yor ay fetal. yaa ngi dégg mais dama ne la seytaane la. tàkkusaan boobu buñ ma woowutoon ne ma problème am na duñ ma sanctionné jamono ji may waxee jaw bu doon dañ ma woo jotuñu ma maa ngi sama kër def li may def léegi nag par expérience moo tax may wax te ñun ki ñuy waxal yàqaluñ ko dañ koy waxal pour yeey ko pour yee ko pour wax ne ko passage moo tax ñu jaar passage moom moo tax ñu wax kon yéenewuñ ci kenn safaan du kenn kuñ ci yéene safaan boo yooyu dañoo bokk ci làmb boo déggee ma naan la 5 ans yi di ñëw mooy changement dana am changement wu politique dafay am nit ñaa ngi ñaxtu justice bi dana taxawee beneen fànn boo xam ne ni tey mbër nit dana dugg ci guuta pour ñu dimbali ko problème day am na leer mais yow seen façon de parler moo la neexul wala seen comportement non c'est pas façon de parler
mën ngaa ñëw wax façon de parler parce que bu dee façon de parler Amérique la fekk baax yaa ngi comprendre du façon de parler la liberté d'expression existe mais comportement bi nga xam ne nii tey des fois yi ñuy véhiculer ay su ma la jàppee su ma la nangamee imagine kenn koo xam ne nii tey dafa bëgg Talfa wala mu bëgg Anaconda wala mu bëgg ñaabu ndaw dégg ñaabu ndaw wax loolu wala keneen wax loolu booy bi am fitu dajeeg waa ji première dal ci kawam Zos booy ñaam biñ koy dóor kii la moo indi woon coow loolu lépp nga xool parce que mbër mi day tëkku su tëkku à la place nit ñi bàyyi Talfa tëkku ki muy tëkku nga gis ne groupe ak groupe ñoo ciy dugg safaan bu amee day ñaaw du neex du baax ginnaaw Cheikh Béthio Thioune lañ fi jàppoon tëj kaso waxuma la ak nag mbër mu ndaw dañ waxante dëgg rek alerte la rek man xoola man moom boo bëggee dégg-dëgg maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi bien xaaruma ci làmb xaaruma ci dara pour def sama pour méeg sama mañ maa ngi dawal sama oto maa ngi dund sama dund maa ngi sama njaboot falaaw quoi yaa ngi comprendre mais bu ñuy alerter dañuy alerter ku bëgg jël nga jël ku bëggul jël yaa xam forcé wuñ kenn mu jël forcé wuñ mais li ñu war a wax nag dañ koy wax moom la ñuy wax la liberté d'expression te Bakary kenn du ko wax li nga war a wax ak loo wër ta wax bu la naxaree nag mën ngaa wax waaye nag boo ci jotaatee leneen nag jël rek te muñ te naan ndox xam ne kanam ji du raf mukk jamais ok dafa mel ni daa am lu tax ngay waxee nii ngay wax léegi non xam naa lu tax may wax mbër seetaanal ba ci kanam yàggatut di nga fi dégg mbër mi am na problème ak police yàggatut dara seetaanal bu baax li ma lay wax da nga dégg mbër mi nañ ko ñaanal ñu bàyyi ko avant Ada Fass Zarko dama leen wax ne leen booy bi fu moytuwul du sori ci làmb ok te am naa lu taxoon moo wax ko parce que dafa am yenn langage yoo xam ne nii soo ko dee génne ci face à face ay kilifa toog su ma déggee Ada yor micro ne dinaa la liñ njaa kilifa yëpp a ngi toog CNG ngi toog amul ku jéem a caytu loolu damay xam ne ñi ñuy diriger sax ay xar lañ ñëwoon ci tubaab bi ñëwoon yor micro ne ko de je vais tuer ngoon gi danañ ñëw laaj la pour foo ko teg ci loo ko waxee woon ci bal émotion nga ko waxee ñu xam mais des fois boo xoolee làmb li ci jot a dee tëkkoonte mooy tax booy yi ñu ngi soog a fett ci nen ay Pape Ndoye ay Talfa ay booy yi ñoom góor a soq sax doonaguñ champion boo bëggee dégg champion da ngay upp làmb booy ubbuguñ làmb ñu ngi soog a commencé kon champion bi lan la ñuy woowee champion ndax daan nga keneen. mais coach jox ma définition champion. déggoo lu ma la wax champion il faut avoir la ceinture sur la taille frère. tu as la ceinture sur la taille. mais góor soog champion la. dama lay laaj munoo ma wax ne ma jox ma définition champion ma ne la il faut avoir la ceinture sur la taille nga ne ma góor soog champion ana ceinture bi. champion day am ceinture. bah oui. munoo ñëw gagné sa benn combat ñaar ñett 8 xoolal champion du monde yi ngay dégg avant ñuy dégg champion du monde ñaata combat la ñu am ñaata victoire Cédric Doumbé est-ce que champion la fi mu toll nii ci MMA bi mu nekk non 5 combats la defagum donc mënuñu ko woowee gum champion mais champion du monde de kickboxing la mais du champion au MMA kon champion dafa am catégorie moom laa lay wax boo demee ba takk ceinture bi ñu ne la champ wala nga dem ba xeex ak champion bi waroon na dem jëli ceinture ñu ne la champ ñu woowee la champion mais newul daan 5-6 mbër rek taxaw naan champion nga. ok. c'est ça. mais roi des arènes champion la. waaw mooy loolooy ceinture loolu la ñuy wax ceinture Sénégal amuñu ceinture couronne lañu am loolooy champ li tax ñu tegal la ko ci sa bopp moo tax ñu naan la champ. mais nekkul c'est un champion li ngeen di bëre bi championnat la daj dëpp gi mooy roi des arènes foofooy daj dëpp gi
boo ko jëlee wàccu nga ak waa làmb loolu la ñuy woowee champ. ok mais pourtant da ngay gis ñoo xamante ne nekk bu ñu mbër mais dañ leen naan mbër est-ce que comprendre nga. wuy ma boo dee bëre mën nañ laa woowee mbër xam nga moom laa wax làmb contexte su làmb ku jug mën nañ laa woowee champ ma ne la boxe boo fa demee mën ngaa am 20 combats fii ak xeexagoo pour ceinture duñ la woowee champion déggoom ay championnat la ñuy organiser WBC Weibo yooyu yëpp c'est des ceintures yoo xam ne ni champ lay signifier UFC champ lay signifier PFL champ dafa am loo xam ne champion la ceinture bi moom mooy def en sorte yow yaay champion wu ligue bi mais nag maa ko def di toog ci Dakar ci keppaaru Dakar di wax ci affaire champion gars yi di réer ci seen bopp naan may comprendre mooy li may waxati rek à la place ñu dem xool lan mooy championnat lu ñu organiser la champ boo ko déggee mooy championnat c'est qui a gagné le championnat c'est qui le champ ñu ne Modou Lo Eumeu Sène Bombardier Balla Gaye Yékini ñoo fi jël roi des arènes c'est eux les champs boo bëggee dégg dëgg yaay comprendre ñi ay champion doona guñ ay champion nañ liggéey ba ca kanam